yéen a ma gën a xam daal. waaw tey moom dañoo ñëw baaxee leen benn vidéo sur nu ñuy def ba def sa disque dur bi en deux mooy maanaam des fois da ngay disque dur boo xam te ne day am capacité bu 1000 giga 1 tera lay doon wala soit mu doon 500 giga en tout cas daal partitionner disque dur lañuy ñëw won leen ni ñu koy defee quoi donc et rester jusqu'à la fin bu leen fàtte voilà ngeen mën a gis ni ñu koy defee ak comment ok donc sans plus tarder bon bouton Windows ngeen di bës quoi Windows mooy fa am noonu 4 fenêtres Windows fii nii lii li ngeen di gis nii fii leen ko bësee gis nga nu muy mel donc soo leen ko bësee ba pare mun ngeen ko bañ a bës foofu sax ngeen ñëw ci seen clavier bi moo ngi fa seen clavier bi moo ngi fa da ngeen bës Windows X soo leen bësee Windows X gis ngeen lii mooy ñëw donc ngeen wàcc ngeen ñëw gestion des disques ngeen bës ngeen cliquer bu ngeen xaar ko mu ñëw donc foofu la ñuy dugg ñu won leen ni ñuy partitionner disque dur xaaral ma agrandir ko voilà gis ngeen gestion des disques gis ngeen donc suñu disque dur baa ngi naa ne 295 a ngi 296 yéen a gis voilà ñene la système bi actif jël na lii donc pour réduire disque dur bi d'abord nooy def da ngay ñëw ci disque dur principal bi patienter disque dur principal bi voilà donc disque dur baa ngi daal bii mooy disque dur suñu disque dur baa ngi voilà premier disque dur ñu ne disque dur 0 298 bon ñu ne la disque dur baa ngi moo nekk nii 280 et quelque 268 espace libre 296 capacité totale à peu près 300 la daal ñu ne la disque dur partitionné 0 donc fii ngeen di ñëw fii ci disque dur fii nii ci kaw ngeen bës clic droite après ngeen bës réduire le volume ñu ne la requête du volume pour l'espace de comptage disponible veuillez patienter ñu ne la nga patienter da ngay patienter quelques minutes nga xool donc foofu la ñuy bës waa dañuy ñëw dugg gestionnaire des disques gestion des disques d'abord contrôle X kii Windows X après gestion des disques soo paree nga ñëw dugg directement disque bi fu mu nekk soo xasee ba ñëw rek nga dem bës sa disque bi bu central bi principal bi après nga def contrôle nga réduire voilà contrôle clic droite après nga réduire quoi voilà loolu lañ jógee def nii léegi patienter leen xool voilà gis ngeen yeneen gis donc ñëw na ñu ne la taille en mot avant réduction ñu ne la lii moo fi nekk yow sa ordinateur lii la moom ñu ne la espace de réduction disponible ñu ne la lii moo fi nekk gis ngeen donc ñu ne la quantité d'espace à réduire ñu ne la total après réduction gis ngeen donc soo bëggee réduire fii ngay ñëw fii quantité d'espace à réduire fii nii ngeen di ñëw donc gis ngeen fii la quoi fii espace bi nga nar a wàññi le nombre de giga yoo bëgg pour mu dem ci bee donc soo bëggee réduire disque dur man sama disque dur mën naa ne sax bon lii moo fi nekk lii moo fi des quoi 300 giga la léegi déggal 300 giga la léegi lii moo fi des ay 200 et quelques yooyu voilà donc baa ma ñëw woon leen exactement naka la donc yéen a ngi gis lii fii nii voilà fii nii yéen a ngi koy gis noonu fii exactement fii ñu ne la quantité d'espace à réduire donc foofu laa nar a réduire affaire bi quoi foofu ça la donc je pense très très bien ni yéen a ngi bàyyi xel lii nombre mu am parce que man 3 giga laa yor moo tax it ñu ne la 330 626 gis ngeen voilà donc
303 626 donc man nombre bi la kii quoi sama capacité émo yëpp gis ngeen. Donc je pense très bien que peut-être mun ngeen am ay 1 Tera la plupart mun ngeen am 500 giga mun ngeen am lu bëri daal mais en tout cas fii daal ngeen di réduire. Donc soo bëggee réduire fii ngay ñëw da ngay ñëw nga xool looy réduire foofu quoi. Bon nañ ñëw bës fii clic wàcc voilà gis ngeen léegi gis ngeen fii on a 243 936 donc dañuy effacer ñu def fa 100 ñu def fa 100 000 donc 100 000 égale 100 giga 100 000 égale 100 giga soo bësee 100 000 ba pare nga ñëw fii ça dépend de vous daal yéen xool ndax soit da ngeen soo leen defee 200 000 day doon 2 giga ngeen def 300 000 mu doon 300 giga damaa juum 100 000 soo leen ko defee day doon 100 giga fekkee kii la nu ñu koy sax fekkee 200 giga ngeen bëgg a def si disque dur beneen bi da ngeen di bind 200 000 fekkee comment dirais-je fekkee 500 giga ngeen bëgg a transférer fële da ngeen di bind 5000 giga yeneen gis. Donc bon sama disque dur bi baa ma def je pense 1000 voilà 100 000 baax na mais baa ma def ko 100 025 00 voilà c'est bon comme ça non voilà c'est bon donc baa ma defee ko nii quoi de telle sorte que waaw voilà nii c'est comme ça mais après nga bës réduire léegi patienter leen ngeen xool. En tout cas nii lañ koy defee daal météo daal juste que dañuy jël sa temps nga xool étape par étape comment je l'ai fait voilà gis ngeen ñëw na ñu ne la 97 non alloué gis ngeen 97 ñu ne la dans leer na ni affaire bi ñëw na donc gis ngeen disque dur bu bees bi ñëw na donc seen premier disque dur bi gis ngeen léegi ñaata moo fa nekk 200. mun naa ne ay 200 moo fa nekk quoi gis ngeen 198 c'est égal à 200 donc deuxième disque dur bi ngeen am 97 c'est égal à 100 foofu ngeen di bës ngeen ajuster seen valeur bi patienter leen ma woon na nouveau volume simple gis ngeen moo ko defee. D'abord fii ngay ñëw fii da ngay ñëw fii nga bës nga cliquer gis ngeen pour ajuster nii ngeen di def nii da ngeen ñëw fii ngeen def nii nouveau ngeen bës fii ngeen bës suivant gis ngeen ñu ne la espace disque maximal en mots gis ngeen li ngeen am gis ngeen. Donc valeur bi moo fi nekk donc jarul ñu koy wàññi jarul ñu koy yokk vous voyez donc dañuy ñëw rek ba suivant ñu ne la attribuer la lettre de lecteur suivant ñu ne la ban tour nga koy jox ban tour ngay jox sa disque dur boo defar noonu ba pare gis nga mun nga ñëw tuddee ko disque dur A parce que B disque dur C la tudd mun nga ko def disque dur G F man F laa koy def su ma paree ma bës suivant ñu ne la nom de volume bon activer la compression non voilà bon c'est pas important yooyu après mun naa ko renommer fee voilà mun nga ñëw suivant soo paree nga xool les différentes astuces ñu ne la oui et oui nga bës terminer donc je pense très bien ni voilà c'est bon voilà gis ngeen ñu ne la disque dur C am nga disque dur D disque dur F am na gis nga disque dur F am nga 97 giga bi am nga 128 donc c'est comme ça fekkee tamit en 3 parties ngeen ko bëgg a def c'est la même chose aussi da ngeen di ñëw cliquer ci bii exemple xam nga bii nii 97 la exemple bii da ngeen di ñëw cliquer sur bii def loo leen def wàññi comme ma ko expliquer sànq voilà après c'est ça quoi
nouveau kii baa ngi nouveau disque dur baa ngi donc gis ngeen ko sax sànq signalé woon na bàyyi ma dugg fii ci sama fichier ma woon leen sànq signalé woon na ni am na benn disque dur bu bees donc gis ngeen bàyyi ma dugg sa PC ma woon leen gis ngeen donc gis ngeen bi 198 yéen a gis bi 97,8 giga gis ngeen mu ngeen ñëw bu fii sax soo leen ko bëggee renommé ngeen ñëw bu fii def clic soo leen pare ngeen ñëw renommé soo leen ñëwee renommé ngeen effacé bon lii daal yéenay xool selon vous voilà donc fii man mën naa ko def l'artiste le faire l'artiste voulez-vous disposer des droits d'administration pour renommer ce PC ngeen bës continuer voilà gis ngeen soo leen bësee continuer donc def ngeen ko ba pare donc lecteur baa ngi donc c'est déjà disponible mun ngeen fa transférer say données donc partitionner disque dur sax da lay mën a permettre doo virus su ñëwee su amee benn virus bu nekk fii du ñëw fii parce que des fois ñu nañ la envoyer document mu ñëw fii ba pare yàq sa ordinateur yi mais di ngeen mën a am chance soo leen ko partitionner benn recueil kii quoi ni nga koy sax benn recueil infecté donc c'était juste ça et n'hésitez pas à vous abonner et à liker cette vidéo, Inch'Allah. Ok, merci beaucoup et à la prochaine.